Dakar Dem Dikk. Covid 19 bi ci dem beeg dikk bi ci Dakar Dem Dikk ñoom nee ñu seen ligne yu bare bari ba léegi ñu ngi koy doxal xëy na yi féeteeg AIBD aéroport bi ak yenn yi rek moo xaw a amu Dakar ak yenn coppeeku yi ci am nga xam ne sax am na lu mu leen di jural ci wàllu koom Cheikh Bounama Djibé nga xam ne moom moo di directeur exploitation bi am na lu mu ci dénk Habsa Elimane woon. waaw ligne yëpp ay daw jamono ji ligne yëpp ay daw arrêté wuñu benn ligne mais nag bi mbas mi commencé état dafa jëlay mesure wax ni ci biir bus bi genn wàll place assise yi rek la ñuy jël maanaam pour bus bu daan jël lu toll ak 80 personnes tey jii ñoo ngi jël 13 personnes loolu forcément foog clients yi foog usagers yi sentir ko bon peut-être que restriction benn bi am moom mooy boo jëlee bus yi dem AIBD nga xam ne dinañ jàll benn partie bi nga xam ne Thiès la ay côté Benteñe et tout ça léegi il y a eu des restrictions moo tax bus yooyu jam ñaajo rek lay mën a yem mais jamono ji arrêté wuñu benn ligne yëpp ñoom ñooy daw ligne yëpp ay daw. bu dee indil na gàllankoor usagers yi yéen it indi na leen gàllankoor ci wàllu koom. waaw ci wàllu koom ñoo ngi koy yëg bu baax. parce que boo xoolee par jour minimum doon nañ transporter 250 000 voyageurs 250 000 voyageurs léegi boo xoolee chiffre boobu wàññeeku na de plus de 90%. donc loolu forcément ñun dañ koy yëg mais gannaaw ñun état lañ fi nekkal et que ñoo ngi amee une mission de service public voilà moom moo tax nous sommes obligés d'être là pour jàppale sénégalais yi pour yombal dem beeg dikk bi.